tey yow mi nga xam ne tey bëgg nga nekk big businessman maa ngi lay invité am na benn système boo xamante ne tey dina la permettre tuuti ngay investir nga nekk un big businessman mooy lii la Super Life di la proposé maanaam yow tey yow mi jënd produit pour sa wér-gu-yaram da ngaa mel ni tey ku jënd franchise boobu noonu moo lay dimbali nga mën a tey am koom ba mën a diiranteel mbagg tey ëllëg footballeur yu mag yi ak Youssou Ndour tey jii pour nga nekk membre Super Life foog nga jënd benn boîte SSC30 à 50 000 francs CFA wala nga jënd 2 boîtes à 80 000 francs CFA wala nga jënd 10 boîtes à 380 000 francs CFA wala nga jënd 20 boîtes à 750 000 francs CFA loolu mooy type d'adhésion pack yi nga mën a jël pour mën a adhérer Super Life nekk membre Super Life su la neexee nag di liggéey Super Life à temps partiel maanaam xëy nga sa liggéey ba pare sa toolu patron nga ñëw li jënd sa tool ci 2 heures de temps Super Life mën la enrichir ci diir ko gàtt nag léegi nag tey jii su fekkee da nga jël pack starter may nañ la 60 jours pour nga dem changer grade soit nga jël star may nañ la 90 jours pour nga changer grade su dee suprême plus may nañ la 120 jours pour nga changer grade su dee super nag yow c'est illimité léegi nag tey nan ngay gagner xaalis Super Life su fekkee da nga jël pack bu starter nga invité seulement ñeenti nit su la neexee nag invité àdduna bi yëpp mais nga invité ñeenti nit mais ñeenti ñi nga invité ku ci nekk dafa am profil bu différent ki njëkk ñëw ne moom 50 000 la am jënd benn boîte yow ñu fay la commission 7 500 francs CFA ki si topp tey ñëw jël 2 boîtes yow ñu fay la 9 000 francs CFA ki si topp tey ñëw jël 10 boîtes yow ñu fay la 18 000 comme commission ki si topp jël tey 20 boîtes yow ñu fay la 24 000 francs CFA comme commission kon yow si benn journée am nga fi 7 500 am nga fi 9 000 am nga fi 18 000 am nga fi 24 000 calculer loolu yëpp ñaata la te loolu juste lu ndaw la mooy li ma tuddee Dakar bi la Super Life bi jox nga war ko ma ci tàqamti ko léegi nag tey su fekkee da nga jël pack bu 80 000 nga invité ñeenti nit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la commission 9 000 ki si topp jël pack bu star ñu fay la commission 18 000 ki si topp jël pack bu suprême plus ñu fay la commission 36 000 ki si topp jël pack bu super ñu jox la commission 48 000 francs CFA extraordinaire juste 80 000 ci benn journée nga mën a am presque 200 000 te 2 heures de temps mooy liggéey bi même 1 heure en 30 minutes mën nga liggéey lii yëpp te soxlawul ngay wax soxlawul ngay dox soxlawul ngay def porte à porte soxlawul lenn li mu soxla lan la invité nit mu suivre Zoom invité nit mu ñëw zone A loolu rek nga soxla lii la Super Life bi may c'est extraordinaire li am Super Life donc tey su fekkee da nga jël pack bu 380 000 nga invité sa ñeent xarit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9 000 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 10 léegi nag kon tey ñu ngi ci pack super su fekkee da nga jël pack super mooy ñi nga xam ne dañoo jënd produit valeur 750 000 soo jëndee produit valeur 750 000 nga invité ñeenti nit ki njëkk ñëw jël valeur 50 000 mooy pack starter yow dañ lay fay 9 000 comme commission ki si topp su jëlee benn pack bu star ñu fay la 18 000 comme commission su fekkee dafa am koo xam ne dafa jël pack bu suprême plus ñu fay la 105 000 francs CFA comme commission su fekkee dafa am koo xam ne dafa jël pack bu super ñu fay la 210 000 francs CFA comme commission bonus yoo xamante ne instantanément la maanaam nit ki dugg na fay nañ la loolu noonu la Super Life di doxee nekkul ne da ngay dugal nit toog di xaar 1 mois wala 2 mois 3 mois pour mën a jot sa bonus tey jii nii sa bonus sooy dugal nit ki xaalis bi dugg na sa biir compte saay bu la neexee nag nga retiré ko surtout moom tey jii soo ko transféré borom pay gi di baaba moom léegi xaalis bi dugg bu gaaw voilà léegi nag tey deuxième bonus bi mooy bonus de roulement muy roller bonus bi laa tuddee bonusu bërëngu parce que tey jii comme ni ñuy traduire anglais danaan roller bonus français naan bonus de roulement olof naan bonus su bërëngu tey jii bonus bii nii tey positionnement bu gaaw Super Life moo la koy mën tax nga am ko et aussi nga jël grade bu mag muy super par exemple tey jii kii di Edwige moo dugal kii nii di Elise dugal Fabrice tey jii nii Fabrice mi jël pack super Elise du mën a am 210 000 yëpp 24 000 lay am ñu dencal ko 93 000 mais kii ko dugal di Edwige mën na nekk docteur Fall mën na nekk major mën na nekk marraine moom mooy gagné 93 000 parce que dafa jël pack bu mag kon Elise lu tax amul tey 210 000 yëpp parce que pack bi mu jël dafa ndaw
soo ñëwaatee ci exemple bi nii kii di Papi moom moo dugal kii di Jennifer wala Seynabou tey jii mu jël pack bu star bi mu jëlee pack bu star invité mami jël pack bu super moom ñu fay ko 48000 dencal ko 93000 waaye kii di Papi am na ci 69000 te xamul xamaanul mami lu tax loolu parce que Jennifer pack bi mu jël dafa ndaw mu dugal ki nga xam ne dafa jël pack bu mag tey moom dañ ko ci fay rek li mu tolloo muy 48000 dencal ko 93000 mais 68000 yi Papi moo koy moom kon yow mi nga xam ne tey suivre nga présentation bi comprendre nga liñ fi yaatal yépp def gaawal jël position super live mooy jëlal sa benn pack super nga taxaw fële léegi nag moo tax nga gis exemple bi kii nii moom kii ñu bind direct sponsor bonus 24000 moom moo dugal sponsor kii nii bi mu ko dugalee ñu fay ko 24000 denc 93000 ki stop am na ci 24000 ki stoppaat am na ci 48000 ki stoppaat am na ci 21000 francs CFA muy 93000 yi ñu séddale lii mooy tey bonus yi nga xam ne tamit muy bonus de roulement di bonus bu nga xam ne neex na trop super live di ko am yow mi nga xam ne tamit mën a goo upgrade fii lañ lay dencal ba mu mat 750000 yow nga def sa upgrade du bopp donc tey am nga possibilité tamit dugg super live dugal somme bu ndaw di màgg ba am 750000 nga upgrade ku mu neex jaare noonu ku mu neex nag def sa investissement te gis naa ne investissement bu mag bu super live di 750000 investissement bu yomb la parce que tey li lay indil ay millions loo ci def jar na ko parce que super live 750000 soo ko jëlee mën nga ci am ay millions kon millions yooyu noonu récupérer nga sa 750000 te business booy mën a taxawal muy boutique ak salon de coiffure lu mu mënti doon yow di nga soxla 1,5 million wala 2 millions soo bëggee sérieusement business bi dox te loolu bala muy rentable mën na am 1 an 2 ans kenn xamul léegi nag beneen prime bi stop mooy prime des pairs muy lan ñaari nit yu dugg sa réseau super live da lay fay su fekkee ne starter nga ñaari starter dugg sa suuf nga dugal leen nga ñàkk leen a dugal am nga 4800 moo tax super live avec ou sans parrainage aussi mën nga fi gagner ay bonus su fekkee ne tey jii nii yow star nga ñaari star dugg sa suuf tànk ku si nekk daf lay indil 100 points loolu daf lay jural 9600 francs CFA kon donc tey di nga gis koo xamante ne tey 50000 la investir super live mën a am 20 paires par jour 20 paires yi nag dugalul ñëpp moom mën na amaana ñaar la ci dugal waaye ñi stop yëpp équipe bee ko dugal mooy ñi ko dugal ak ñi mu dugal ak ñooñu ñëpp ñoo ko dugal maanaam équipe bi li ñu généré ñëpp dañuy gagné léegi yow tey yow mi investir 50000 mën nga dem ba di am 27600 par jour mën nga dem ba di am 828000 francs CFA le mois ki investir juste 50000 francs CFA kon ñu mën a wax ne li leen wax ni entreprise bii nii super live lu sérieux la fi indi loo xamante ne nekkul di la jural ay weccet koppar nga ci am dëggantaan jaay léegi nag kii nga xam ne tey moo investir 80000 super live mën na am 28 paires par jour loo xamante ne équipe bi moo ko généré muy ay revenu passif mooy lan loo xamante ne soxlawul yow sa activité maanaam soxlawul ngay yëngu pour mu ñëw naturellement day ñëw parce que teg nga sa système ba pare léegi kon mën nga am 112800 francs CFA par jour loolu mën na jural ñaata 2,772,000 par mois loolu mën nga ko am yow mi investir 80000 super live yow mi investir nag 380 000 super live say paires c'est illimité lu mu dee loo daanu mën nga am 48 000 francs CFA par jour loolu mën la jural ñaata 480 000 par 10 jours mën la jural en 1 mois nga am presque 1 million wala 2 millions mu mën la ko jural mën nga dem ba am 11 millions le mois mën na nekk su fekkee dëgg sa système sa réseau sa équipe bougé na dëgg mën nga dem ba am 11 millions par mois ki nga xam ne nag dafa investir 750 000 francs CFA kooku mën na am lu mu daanu 96 000 par jour kon en 10 jours kooku mën na am 960 000 en 3 millions et quelques kon donc kooku tey de manière infinie su équipe am bougé dëggantaan super yi di dugg kooku mën na dem ba di am 1 million par jour loolu gis nañ ko fii nii super live mën na dem ba di am 2 millions am na ñuy am ba am 10 millions le mois kon donc loolu mën na am super live muy loo xamante ne tey système mu effet de levier la effet de levier mooy yow da ngay teg équipe bi yëpp yëkkatindoo ku si nekk xaaj dóorandoo ñëpp mën a am seen koom kon loolu mooy xéwal yi nga xam ne am na super live ba tamit beneen affaire super live tey mën nga am lu ñu tuddee retour sur capital yow soo duggee starter soo dugalee ñaari starter donc nga am 45600 su fekkee nag yow suprême plus nga dugal ñaari suprême plus donc mën nga am 258 000 francs CFA kon daanaka sa xaalis ñëw na su fekkee nag super nga dugal ñaari super donc mën nga am 552 000 francs CFA ci benn instant woo ma ci benn jour ci benn instant parce que mën nga ko def 10 heures 11 heures nga defaat ko nga amaat ko extraordinaire midi nga defaat ko nga amaat ko kon en une journée su fekkee chaque une heure de temps yaa ngi dugal 2 personnes mën nga dem c'est extraordinaire li am super live en 10 heures de temps ki nga xam ne mu ngi toog di liggéey di am 5000 par jour
wala 10 000 par jour yow mën nga dem ba di am journée calculer si journée bi nga dugal 10 fois 2 personnes maanaam 20 personnes yu duggee super ci benn journée ci benn 10 heures de temps 552 000 fois 10 ñaata la tu as combien extraordinaire presque 5 millions ci benn 10 heures de temps c'est bien possible avec super live juste si nga xam ne koo xamante ne il est dégourdi il est prêt dégg wax du ne lu négatif lu ne mais mu gëm fonci ci ay rêvam parce que tey da ngay wax benn mbir nit ki naan la lii est-ce que mu mën na nekk mooy li may wax rek Sénégal soo bëggee dëkk foog nga mën a muñ nekk philosophe soo ko deful doo ci génn kon donc tey sooy def réseau bii nag il faut nga am mental bu fort beneen bonus bi gën a neex super life mooy prime parachutage yow mi nga xam ne dugg nga super life tey yow mi nga xam ne dugg nga super life tey dugalu ko kenn comme exemple kii di Awa dafa jël pack bu star kii di DJ jël pack bu super maintenant Awa ak DJ dugal ñu kenn ki ci kaw di Yaaw mooy seen parrain peut-être mooy major am ñeenti nit yu muy dugal mu jël 2 personnes dugal ko ci suuf Awa de 2 personnes dugal ko ci suuf DJ automatiquement Awa dina gagné 48 000 te parrainé wul kenn DJ gagné 96 000 te parrainé wul kenn major mi nga xam ne moo dugal ñeenti nit yi gagné 1 269 000 ci instant boobu mu ko defee extraordinaire li am super life extraordinaire c'est du balèze li am super life tey soo bëggee mesurer sa poids ak beneen système bu bokkul ak super life toog leen benn journée ngeen xool ngeen liggéey dëggantaan benn heure ngeen xool ku nekk li muy générer de manière instantanée y a pas meilleur que super life en une journée tu peux te faire 1 million 2 millions 5 millions ci benn journée mën na nekk 5 millions ci benn journée mën na nekk juste nga dugg di prospecter am ay super am réseau boo xamante ne tey tu es prêt à faire des conférences benn 24 heures mën nga am 5 millions c'est bien possible beneen aspect bi stop mooy le travail d'équipe su fekkee ñëpp a xàccandoo dóorandoo Awa mi du xaar ñu koy parachuter parce que parachutage nag astuce la pour mën tax yow nga sawar mais nag bul toog di xaar parachutage parce que malheureusement il y a beaucoup de membres yoo xamante ne dañuy toog di xaar parachutage boobu nag mooy indi ñu bëri parfois dañuy dem ba xaddi parce que tey kii di Awa su ma ko parachuté su ma fekkee benn tànkam rek laay parachuté beneen tànk bi tam du gagné dara Awa tam mu découragé léegi nag Awa su takkee ndigam ne moom mooy dugalal boppam ñaari super day am 128 000 francs CFA au lieu de 48 000 DJ su fekkee moo dugalal boppam ñaari nit dina am 552 000 francs CFA ba 564 000 francs CFA parce que moo ko liggéey mais nag major mi nga xam ne moo leen coaché ba ñu am ko am 216 000 francs CFA kon donc tey yow mi nga xam ne yaa ngi pare pour liggéey ak ñun super live fexeel ñëw ñu travailler en équipe bul ñëw pour wéeru ci kaw major peut-être yaa ëpp potentiel major yaa ëpp potentiel docteur Fall yaa ëpp potentiel marine yow peut-être ce réseau moo gën a am potentiel yow soo bouger tu peux avoir plus que nous mais bul xaar ay parachutage nag su ñëwee mu mel ni comme bonus rek léegi nag tey super live su la fayee da lay dencal 15% pour sa compte épargne pour que chaque mois nga jënd produit mu jëndal sa fiel yëpp produit loolu membre yëpp lañ koy appliquer maintenant 80% sa bonus ngay jot léegi nag loolu mooy tax yow nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy am salaire mensuel à vie à super live beneen condition bi mooy il faut nga dugal 10 personnes minimum am na ñu dugal 50 personnes am na ñu dugal 100 personnes mais su fekkee 10 nga mën a dugalal 10 personnes maintenant soo dugalee 10 personnes sa équipe ku nekk dugal 10 yow sa réseau gën a yaatu parce que yow 10 rek nga dugal muy 5 ñu tasal la ko 5 à droite 5 à gauche ñoom ku nekk dugal 10 nga amaat 50 à droite 50 à gauche ñooñu ku nekk dugal 10 nga am 500 à droite 500 à gauche ku nekk dugal 10 nga am 5000 à droite 5000 à gauche ku nekk dugal 10 nga am 50 000 à droite 50 000 à gauche loolu jural la lan loolu jural la comme salaire mensuel sa première génération 17 500 sa deuxième génération 175 000 sa troisième génération 1 500 000 sa quatrième génération 15 millions sa cinquième génération 125 millions loolu yëpp la super life di cumulé yow mi nga xam ne àgg nga ba sa cinquième génération loolu yëpp super life cumulé ko fay la 141 692 500 millions yi bëri na trop nag waaye ñun ay dollars la ñuy fay ki dem Europe ay dollars lañ koy fay moo tax su ñëwee fii style de vie am changé lu mu jënd fii xaalisam day gën a bëri léegi ñëw fii ngay toog Sénégal super life di la fay ay dollars ngay sa style de vie di changé ngay réaliser say projet di avancer ñëpp si texte bët ngay invité ñeneen di leen si dugal ñoom it seen style di changé ainsi de suite communauté bi noonu lay élargiroo parce que ñun tey fii 2024 wala 2025 dañoo bëgg am
plus de 100 millions de membres à travers le monde yoo xamante ne équipe gagnante dong la bokk kon donc yow mën nga ñëw bokk tey si vision boobu noonu pour yow ñëw nekk ay crown parce que normalement 2022 bii ñu nekk dañoo war a am ay crown ambassadeur équipe gagnante bi yépp presque 1000 crown ambassadeur et c'est bien possible loolu mooy su fekkee xamoo lan mooy crown ambassadeur loolu mooy plan de carrière Super Life plan de carrière yi mooy lan mooy tey yow soo duggee Super Life ci benn une semaine wala ci benn 10 jours mën nga gagner 3 millions yow ñu nommé la leader Saphir leader am na ku ko def 15 jours yow mooy ki nga xam ne am na 6 millions Ruby leader nga am 15 millions Emerald leader tu pèses 30 millions Crown Diamond tu pèses 60 millions ba pare nekk actionnaire société bi chaque mois dañ lay fay ay dividendes Double Crown Diamond tu pèses 90 millions Triple Crown Diamond 150 millions Crown Ambassadeur 1 300 millions Crown Ambassadeur 2 450 millions Super Crown Ambassadeur 1 600 millions kon ça veut dire que ñun soxla nañ ci 2022 bi ñu nekk plus de 1000 Crown Ambassadeur 1 mooy lan ñi nga xam ne tey encaissé nañ 300 millions de francs CFA